jël sama téléphone woon amna ay kilifa amna ñuma waro ma wolé expliquer len amna ñu nekk ci koñ bi itam sama grand yu baax nima légui dal da ngay dem sénégal ak demna sénégal expliquer len kam fa fekk xawma fa lay liggéey xawma mais dal ba nga fekk expliquer affaire bi niko dal légui man lan la bëgg na gaay ñew ku bi programme ndax mëna jël sama fa toll ku mëna yob waaji amna kuma wo ni ma demal mi ñew ci le grand bi ni la day ak mom ci won mu ne ma ndax dem nga ma ne ko dem na amna kuma fekk expliquer mom mu jël ci tank bopam delu wat fa wax gaay ñu ñew côté ci le gaay ñew xawma nak fi ni ni ba xam ndax coupé non courant exactement wala dé mais la deug fas la yor ba mu ci yëngu xawna yag mais dama tek sama beut bataay courant ray fas gis na nu mi dé man bama jallé ndax man ma yor fas diko dawal dem na ni mënatul dem ma gis ci si ño xamanteni leer na mu ni courant bekité ndax xam na ni courant bu jappé bayam ni mu ngay def man ma teup sauver sama bop mu ci le xëc fas bi taf ka né ci ki bi non la ko sétané bo yalla jël bakana ndax fim toll ni dal fas bi ni munuma ni mën naka xayma ndax fas bi jaral nama lo xamanteni tay barke ya rasulullah limay wax ni yalla tax magay wax fas bi kessé sans lait kuma ci kuma feggone ni ma 500 000 ngi jaay ndax fas bi jar na sax lo upp 500 000 tay boko fekkone ci daral diga jënd da ko jëndé lo upp 500 000 charret bi wara jar ñaata pour nga am charret bu baax il faut compter 150 000 wala plus voilà merci.